أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci biti réew ñu ngi leen nuyuwaat baax te di leen siyaare di leen nuyoo fii ci Touba Jannatul Mahwa fii ci Baye Fall gi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci kumte yi fukki fan ak benn ci kumte ñu ñëw fii nag tey ci mbaar mi nga xamante ni fii la ñuy waajal logo yi gis ngeen kilifa yaa ngi nii toog sikar saa ngi noonu ñu fas yéenee laaj nag jëwriñ ji nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi muy sëriñ maam Cheikh Touba Toul ñu koy ràññee loolu ci liggéey bi mu ci def lu am solo ànd ko mbokk taalibe yi sëriñ bi tey di ñaareelu kumte ñu gis na liggéey bi dafa gën a yokku organisation bi dafa gën a yokku nan la sëriñ bi taxawee liggéey boobu moog ñi mu àndal liggéey bi. waaw jërëjëf ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi wax jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Ibra waaye di ñaanal sunu sang bi suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram muy Serigne Amdi Khady Fall waaye di ko ñaanalal sangam ba comme ni mu koy diglee muy Serigne Mountakha di ziar ñëpp képp koo xam ne yaa ngi seetaan wala yaa ngi déglu ñu ngi lay nuyu baax di la ziar baax a baax liggéey bi nag comme ni nga ko waxee rek moom kenn ku ne na ma ko waxee woon rek noonu rek la demee am na lu yokk nag ndax mbirum sëriñ bi moom dafa am lu yokk waaye dara du wàññeeku mooy li mu boole yokk na taxawaay bi ci mbaar mi yokk na ñu ànd ko mbokk yi fi nekk ñu seq ñi ñëpp na ci liggéey bi moom daal noonu daal la demee waaw bismillah. na organisation bi ni ci biir mbaar mi dafa am ay bats kenn ku nekk ak la nga war a def ci biir mbaar mi mel ne am na kenn ku nekk cër bi ñu la féetale loolu rek ngay def. waaw comme noonu nga ko waxee bu booli ñoree fee ban indi ko ci biir mbaar mi dañ koy riime féetale ginaar yi ak wet ne nangami ginaar ñoo fare nii ndawal gi ñu féetale ko ak wet li nga xamante ne mooy bats yi buntu yi kenn ku ne am na ay bats yi sécurité ñoo xam ne ñoo taxaw ci buntu yi ngir ñi nga xam ne xëy na am nañu yéene liggéey waaye nag xëy na ñoom bëgguñu ñu jaxasoo ak ndab yi nga xam ne moo jëm ci suñu sang ba moo waral ñoom ñu utal leen ay bats spécial muy bats de sécurité teewul am na yeneen bats yoo xam ne mooy bats ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci mbaar mi di piile bool yi ak bu yenu jotee ñoom ñu yenu yóbbu ko sëriñ bi waaw ci gàttal waaw. ñu gis saxawaay bi nga xam ne am na ci liggéey bi rawatina fi ñuy waajalee bool yi di ko fa teg mel na ne lan lañ fa baas bu weex tàll bool yi li koy muur it gis nañ ne luñ saytu la laata muy agsi loolu tamit mel na ne taxawaay la boo xamante ni am ngeen ko ci liggéey. waaw xam nga mbirum sëriñ bi ni ma la ko waxee léegi rek tayam ju ne day gàccal démb daaw danoo gis ne basang yi nga xam ne lalal nañ ko muy barax bi yenn saa yi daf daan xawari tax ba boo yenoo bool bi soo doxee mën ngaa tarxiis ñu gis ne kat kon am na nee nuñ ko mën a yokkee moo waral ren ñu ne nañ ut ay baas bu ñu utee ay baas lal ko xëy na mooy xaw a gën a neex a doxe moo waral nga gis baas yi ren ñu yokk ko ci nii li nga xam ne mooy morso itam at mu jot sëriñ bi day fàggu ay morso ndax yu daaw yi day am yoo xam ne xëy na day bënn yenn am jafe-jafe moo tax waxtu wu nekk sëñ bi day ut yu bees ngir booli sëñ Tuubaa yi moom day bëgg daal luy dem ci sëñ bi day doon lu ñoŋ day doon lu aaru day doon loo xamante ni day sontu moo waral soppat bi nga xam ne gis nga ko muy loo xam ne amul woon daaw te ren jii suñ borom dogal ko mu jàppandal. sëriñ bi bu ñuy génne bool yi di ko yóbbu ñu gis ne am na sax ñoo xam ne ñoo ko war a yanu loolu tamit mel ne def ngeen ci liggéey bu am solo ren. waaw maanaam ñi bëgg a yanu ñëpp mënuñoo yanu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp kenn ku ne am na yéene yenu waaye nag wax dëgg yàlla ñëpp mënuñoo yenu moo tax ñu organiser ko ci ut ay badge yoo xamante ni kat dañuy rang ñi ko am lim boobu mooy tolloo ak booli ñi ko am mooy tolloo ak booli suñu rangee ñuy dugal par fukk suñ dugalee fukk nangu sa badge yow doo yenuwaat keneen mooy yenu ndax buñ ko bàyyeeg yow da ngay wër yi daw yenuwaat dañuy dugal fukk nangu badge yooyu ñooñu yenu dem ñeneen ñi dugg si nga xamante ni limu booli day méngoo ak limu badge yi nga xam ne xëy na boo xante ak ay du am ndax gaa ñi dañoo xër goo xam ne boo bàyyee ñëpp ñooy duggandoo ci biir mbaar mi di yenu te bu boobaa day indi jafe-jafe ci yenu bi ndax dañuy tuur bool bi te buñ sañoon li jëm ci sëriñ bi dara du ci tuuru dara du ci yàqu waaw. ba ci kumte yi tey jii gis nañ ne liggéey bi ni mu yokkoo gis nañ benn wàllu goo xam ne dañ koo féetal li ci wàllum fur wi ak wàllum naanu yeeg yooyu ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum mburu meeg loolu ak fi nga xam ne fi leen nit ñuy toog mel na ne bokkuñu ak fi xewal yi nekk. waaw xam nga daf dul rafet xewal gi jëm kër sëñ Touba nit ñi nekk ci biir yére yi di ko laal ak poussière beeg yooyu loolu moo tax dañuy ber bool yi ber mbooloo mi mburu mi tam gisa ko ne dañ koy ber moom itam fur wi itam dañ koy ber leen la ñu dul ko place ba du jaxasoog morom ma ba luñ ci soxla rek da ngay daal di waaxu dem fee xam ne lii kat fee la nekk fur wi fee la nekk mburu mi fee la nekk
waaye doo ko dajaloo rek mu mel ni ab daral ba bool yi ak nit ñi ak mburu mi lépp mën a jaxasoo. sëriñ bi mu mel ne weer wi tey la fukki fan ak benn te li ñu wax naan ab Baye Fall moom xamul wàcc ndax maam Cheikh daan na wàcc biir bàmmeel laa ci xam ñu gis ne niñ tàmbalee woon ba agsi fukki fan ak benn noonu la ñuy continuer waat feeg weer wi jeexut loolu lan lañ sëñ bi di. waaw moom ne nee nga noonu la ñuy continuer waaye déedéet day gën a yokk ndax li sëriñ bi defoon bërki démb defoon ko bërkaati démb bokkul ak li ñu def démb te bokkul ak li ñu def tey te bu subaa tam du bokk ak li ñu def suba moo tax day gën a yokk te sëriñ bi dafay wax ne xel wu ne ak baa ci gën a ak moo gën a métti waaye nag ca la njariñ la nekk ndax ab liggéey moom balaa muy mën a mat dëgg-dëgg ñi nga ko tàmbalee nga àggalee ko noonu wala nga àggalee ko nu raw noonu moo waral sëriñ Amdi Xadi moom wala yoonu maam Cheikh Ibra te seen tay ju nekk day gàccal démb loolu moo waral sëriñ bi soññi ne nañ mel ni ku tàmbaleegut ndax boo xoolee sëriñ bi sax soññee na ci nee na nañ mel ni ku tàmbaleegut na mel ni liggéey bi tey lay soog a tàmbale ci pësteef bi ci yar bi ci taalibe yi ci jëf ji ak ci taxawaay bi loolu la sëriñ bi digle ne nañ fàtte démb day wax ne démb moom nañ ko def ne ajub démb ak reerub démb ndax ajub démb fàtte nañ ko añub tey la ñuy wax ak bu suba la ñuy wax kon bu démb dootuñu ko wax liggéeyu sëriñ bi tam noonu rek lay demee tayam ju nekk daal day gàccal démb tey suba fas yéene mu weesu lii tey ak démb incha allah. ñu gis ne mbaar mi xaw naa xat lool waaye murid yi tamit lan nga leen di soññu mu jëm ci liggéey bi mel na ne fu mbooloo di daje léeg-léeg xëy na du mën a ñàkk léeg-léeg kii waaye loolu dimbale tawfeex ji ñu ci am ci Baye Fall yi loolu tamit mel na ne. waaw xam nga Baye Fall yi suñu borom day na yar boo xam ne kenn ku ne xam nga li nga war a def te yaakaar naa bu ñuy wax ab yar defe naa ne ci ñun la war a bàyyeekoo ci ñun ñoo ko war a jàngalee waaye ñun waruñoo roy kenn ab Baye Fall moom fu mu nekk dañ koo war a roy waaye warut a roy ci kenn moo tax yar bi boo ñëwee fekk ko fi li muy sëñ bi diggee nag mooy yar bi ak teggi ni nañ ko gën a yokk bu baax a baax ndax lii ñuy def kat ci suñu yaakaar tey ak ëllëg ci la jëm bu sañoon benn sorxo du ci am ni ma la ko waxee léegi yar bi daal moom xam naa ne sëñ bi daal kii na ci bu baax a baax soññe na ci bu baax a baax ngir ñu gën a sàmmoonteeg yar bi gën a sàmmoonteeg taxawaay bi incha allah jërëjëf أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء